la nga mën la nga mën. waaw mooy indi le patriotisme lucide. voilà ngay wax. Très bien alors ñu des ak président ba léegi lancé na partem boobaak léegi am na benn ayu bés parti bu mu tuddee Kiiraay tur bi jur polémique bu rëy ci réew mi mu am wuute déjà ci niñ koy woowee wala niñ ko tuddee Kiiraay Kiirlaay loolu installé ko au cœur du débat public ndax tey ñu bëri kiiraay la ñuy wax xëy na jox na ko sax occasion wu sénégalais yëpp xamandoo ko ndax débat boobu mais yow nga def ci benn article boo xam ne da nga dem au-delà de tout ça nga dem xooli le côté mystique du nom kiiraay jàngat boo xam ne buñ ko liree bon ça laisse croire que président ak ñi mu àndal en tout cas ki tànn tur bi wala fi xalaat bi jóge gëstu nañu bu baax ça peut aussi être une simple coïncidence ndax mun nga dellusiwaat ci jàngat bi nga def ci turu kiiraay avant bien sûr initiative wu def parti boppam gannaaw bi mu féewaloo ak Pastef. waaw dëgg la waaw parce que xam nga léeg-léeg rek maanaam yàlla borom xel yi lay waxal. yàlla ulul albaab bi la yàlla di waxal. yàlla waxul ak ñi amul xel. dëgg la. nee nañu nag léeg-léeg lu nekk rek war na. lu nekkut warul. et bu président jëlee tur boobu kiirlaay amul ci wolof. waaw kiirlaay amul ci wolof. d'accord. kiiraay mi ngi jógee ci ñaari mots ci wolof. xam nga ñun doomu Ndar yi nag yàgg nañu ak tubaab bi. mais dégg nañu wolof. d'accord. parce que ñu ngi ci diggante Waalo. Njàmbur ak Kajoor. boole ci nag jaxasoo ak tubaab bi te tubaab bi aussi jàngoon wolof. di ko bind boobu ñun binduñu ko xëy na ñu ngi ko doon bind xëy na ci wolofal. maanaam caractère arabe Jean d'Arc defe naa njàngat yi mu def ci wolof barewul ci nit ku ñuul ku ko def. kiiraay mi ngi jógee ci ñaari baat yiir mooy aar. dégg nga racine bi da nga fekk kiiraay yiir ak aar mooy protéger. d'accord. voilà foofu rek ma yem foofu. d'accord. waaw kiirlaay nag dafa am ay déformation yoo xam ne selon les régions ni nit ñi di waxee. ok ak yooyu par exemple léegi da ngay gis suñu mbokk ajoor yi au lieu ni ñu ni benn ñaar ñu ci bari dañuy wax benn yaar. moytu ñenn ñi dañ naan moyul. moyul du wolof. ay déformation de dialectale la yoo xam ni. dafay am selon ni nit ñi di waxee. donc foofu rek ma yem foofu. d'accord donc c'est kiiraay. waaw kiiraay la kiiraay la. d'accord maintenant nag gàllankoor la li lay protéger parce que li tax ñu koy wax mën na signifier li ñuy wax le voile yiir maanaam mooy enveloppé. waaw nee nañ yàlla bu li tax mu def ba nit ñëpp duñu gis léeg-léeg lu sore ak lu bare. dafa am loo xam ne dafay moytu ñu koy gis parce que bu ñu koy gis daf leen di sonal. maanaam nit ñi nga xam dinañ gis nit rek muy ñëw ñu xam xëy na kii ñaata fan ak dese ci kaw àddina. dëgg la. wala fan la jëm lu muy am ak lu muy nekk et cetera am na ñu ko yàlla may. waaw ñooñu yàlla dafa xaw yëkkati seen malaanu kiiraay. dana firi lool donc ba bañ ñu sore foofu. ma dellu si ci jàngat boobu ma def. effectivement xam nga ñun rek dañu malgré que ñu ngi ci tubaab beeg yi dafa am fu ñu jógee bokk ci ay kër yoo xam ne ay këru diine lañu. et ñu xaw ñu ci yar ñu am na culture boobu. mais duñ ko feeñal ci lu bare. alors léegi nag comme que ñu ngi door di xaw am jot tuuti léeg-léeg lu ci nekk lu yëngu la ko yëngal ak ëpp doole. alors bi mu jëkkee wax kiiraay rek fekk maa ngi ak sama doom bu góor moo topp suma taaw. ma ne ko mais xam nga diw ma ne ko waaw ma ne ko kiiraay bi ma ko calculer 241 la ma jox. ma ne ko xam nga 241 lu mu tekki firi ma ne ko waaw ma ne ko mooy maaliki yawmi diin yàlla mooy buuru et keroog bésu pénc mooy aussi buuru bés bi nga xam ne ci la ñuy fay ñu def lu baax ñu fay leen yiw ñi def safaan et ñu fay leen safaan te nee nañu lépp loo xam ne dafay laal ci faatiya dafay firi ubbeeku
boobu mooy bu njëkk bi. d'accord boo ko jëlaatee aussi ci beneen fànn 241 boobu day indi al baxru mooy géej. mooy la mer. xam nga géej mooy li nga xam ni amul fu mu yem mooy firi am-am mooy firi xam-xam mooy firi kàttan parce que ndox amul lu ko mën résister. et aussi mooy firi koo xam ne daanaka jàpp ko wala mënal ko dara wala xeex ko daan ko day jafe ñaareel boobu ñaareel ba ñetteel ba dana firi dama def waliyu latif yaa waliyu yaa latif mais sax boo ko bëggee wax dëgg-dëgg dama nëbb code bi parce que allahu waliyu latif mooy jàpp 241 d'accord waliyu latif 175 lay jàpp waaw kooku nag day firi xaalis 175 boo ko jëlee mooy fidda mooy xaalis mooy rial xaalisu saoudien mooy dollar yooyu yëpp daf koy firi donc bi ma xoolee loolu ma ni mais kii est-ce que tànneef bi tàndale la sama njort xaw ma mel ni xëy na kii du tàndale parce que ñun ay nit ñu ñuul lañu rax ci doole ay jullit lañu l'islam sax daf ñu sant di listixaar léeg-léeg balaa ñu dugg ci dara di xool li ngay def voilà donc nag ma ne nag loolu ma génne yëpp nag du nag dara ci njortu ëllëgu kiiraay parti kiiraay xam-xam la rek bu ma doon gëstu ba mu jox ma loolu ma ne xaaral naa ko séddoo ak sama mbokk sénégalais yi ak ñi nga xam ne yàlla am na tuuti li mu leen di may ci wàllu xam-xam defe naa jur na un débat wax naa leen sax ni leen moytu niruwul nag ni dama farak ñi fi nekk wala ñàkkuma leen faral waaye exercice intellectuel la rek voilà donc kooku daal loolu laa ci xawan def daal kon daal le poids mystique de Kiraay mën na wone xëy na ne tànnuñu ko ci nen début wu parti Kiraay est-ce que mi ngi mel ni lu lay jox dëgg parce que dafa yegg si ak coow tey amul sénégalais boo naan luy Kiraay te du la wax ne parti président Diomaye bu dul sénégalais yëpp aussi ñu gën a bëri en tout cas ci Sénégal xamandoon nañ ko juste au lendemain du lancement loolu du parti yëpp a ko am. non ko kañ dafa naa ni daanaka leer na nañi parce que moom daal d'ailleurs turu parti sax léegi da ngay gis parti 5 étoiles lu mu tekki. juróomi bi de. defe naa kii tey ndaw si diriger Italie. Comment il s'appelle Meloni. defe naa 5 étoiles le mouvement 5 étoiles xam nga yooyu la amee. donc même nga mën nga jël un bruit nga tuddee ko. parti l'essentiel na am résonance boo xam ni. mën na accrocher nit ñi. voilà donc moom daal xam naa ni daal comme que suma aussi mbokk séeréer yi la. xam nga séeréer moom du tàndale. waaw du dem fenn balaa moo génn biir këram sax defe naa ni dana seet tey bés bi nu muy demee. voilà donc daal ñoom suñu mbokk yi nga xam ne xëy na roog seen fonk nañ ko lool. voilà foofu maa ngi man suma maam yi en partie ay séeréer lañu c'est des Gelawaar du Siin. ok mooy ñooñu sant Maroon. kon nag maa ngi leen di nuyu sama mbokk séeréer yi. voilà bu weesoo loolu itam dafa am loo ma waxoon ci jotaay bi ñu mujjee sekk je pense que c'était en 2025 novembre su ma jumul nga ni woon ma Sonko c'est l'émotion Diomaye la raison. li xew tey ba tey yaa ngi koy mën a dugal ci sa phrase boobu. non da koy firndeel rek xam nga Ousmane Sonko nitu xol la waaw day doxe xol. te xam nga xol topp xol baax na parce que léeg-léeg day indi sellaay ci yéene parce que yéene ci xol la nekk te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy firndeel li gën ci nit xol la jël li gën a mën a baax ci nit ak li gën a mën a yées ci nit xol la parce que fa la yéene yi nekk waaye nag yéene dafa xaw léegi mën na indi safaan parce que surtout booy mag booy bëgg di teg sa yaram li sa xol bëgg bu yàggee daa gaañu te doo ko yëg yéene day fekk aussi ak mën-mën. dëgg la. Diomaye nag non seulement ci wàllu xol kii na ci waaye Ousmane Sonko.